Serigne Saliou Thioune nekk xalifa bu Cheikh Béthio Thioune Serigne Cheikh Saliou jël ndigal teg ko ci loxoom muy ñu sëkkaat kër Serigne Saliou gi nga xam ne moo jàkkaarloo ak jumaa ji ak juróom-ñaari bâtiment yoo xam ne dafa màgget ngir ñu defaraat ko moom mi tey jii teewoon na kër Serigne Saliou gi nga xam ne moo jàkkaarloo jumaa ji di rafetlu ndigal li nga xam ne Serigne Cheikh Saliou teg na ko ci loxoom di wax ne lii de mbégte la ci moom xalifa Cheikh Béthio Thioune bi di Serigne Saliou Thioune mi nga xamle ne lii de mbégte la ci moom tamit ci woo bépp taalibe. mooy moom rek moo ñu tax doon sunu borom sàkkatu kon loolu maa ngi ciy woo àddina bépp tey jii suba rek la ñuy tàmbali li nga xam ni mooy sëkk bi tàmbali nañu tey di dindi suuf see xeer yi suba la ñu war a def sëkk bi na ko maa ngi koy yëgal cantaakoon yi fu ma waay di dégg rek nañu xam ne njariñ a ngi xéewal ñëw na liggéeyal Serigne Touba egsi na ndax lu mel nii kat daa jafe waaye fii ku fi tàbbi di nga nawaat Serigne Cheikh di nga ko bëggaat nii mu def kër Serigne Saliou ni mu ko defaraat nga xam ni kees gu ne def na fay bâtiment defaraat ko mooy ki jëkk a bëgg Serigne Serigne Cheikh ndax lii mu wane moo wane ni moom day bàyyam ba kenn gënu ko koo bëgg dundal gii muy dundal këram gii nii mu ko defare taar bii ci biir kër gi dund gi kër gi dund ci ngay xamee ni Serigne Saliou kenn du moom fii boo fi duggee di nga yëg ni Serigne Saliou ngi kon njariñ a nga fi loo xam ni murit bu bëgg ngërëm man nga ko fee wut la fi woon a ngi fi ba tey Serigne Cheikh yàlla na fi yàgg te wér moo ñu dimbali yërëm nu rek moo tax mu jël loxom bi teg na ci xayma sëñ bi ñu doon xayma liggéey nan la tëddee waaw ni mu toll nag yaatu na ndax danoo war a sëkk kër gi ginnaaw bu nu dindee xeer yi ak suuf si fi nekkoon suuf su màgget ndax sëriñ bi dafay defar ay bâtiment liggéeyaat na kër gi xeetu liggéeyin woo xam ne lu mel nii rek lay àndal mooy ñu soppi suuf si juróom-ñaari kees la danañ ko sëkkaat defaraat ko ci loolu nag mel na ni liggéey bi yaatu na bi ñu ñëwee léegi gis nañ ni lu liggéey bu ndaw waaye ci barkeb Serigne Saliou liggéey boobu yomb la ci ñun ndax xol biñ ciy demee ndax amuñu lu dul moom ndigalam bam ñu ko digalee rek la sotti ndax moom ñun doonuñu ci dara ay jumtukaayam lañu rek li mu bëgg moom dina am te ci moom lay jóge li ma leen di wax mooy njariñ a ngi sëriñ bi dimbali nañu woo nañu jox nañu ndigalul Serigne Touba nag daa yombatul te moo ne nii képp ku bëgg a jariñu na nga ñëw. waa Sénégal gépp laa ciy woon lii moom day loo xam ni da nga ko mën a su ko yéene rek ay kenn dama ko yéene Sénégal képp ku àdduna sëpp képp ku yëg liggéeyal Serigne Touba. booy boo nga ñëw xéwal yaa ngi. ñu daane ci yëg-yëg bi nga am li sëñ Cheikh wooye sant la liggéey sama xel daal li ma jëkk a yëg mooy sama xel daal delluwaat ca sunu jàmbaar ja Serigne Béthio moom mi nu nampatal ci liggéeyal Serigne Touba ci liggéeyal Serigne Saliou moom moomee mooy lépp mel na ni sax ci samay kaddu cant gi moom laa ci waroon a jëkke moom laa ci war a jiital ndax fii bu ma fi taxawee ba tey Serigne Cheikh woo ma di ma jox ndigal ci biir kër Serigne Saliou waaye sëñ Béthio tax moo ñu dimbali moo ñu nargan ci ak taalube moo nu won luy liggéeyal Serigne Touba ndax Serigne Saliou ko waxoon moo ñu ci teg ba fii may wax ak yow Serigne Saliou nag da ko doon li fekk mbiri Serigne Touba di dox sa mbir di dox kon day mel ni mbir may dox ba tey rek ku bu kenn jàpp ni sama jëmbi bopp jee fi ne déedéet liggéeyub Serigne Béthio la liggéeyub Serigne bi la mooy dox ba tey waaw. loolu nag man de dama ab taalibe laa damay déglu ndigal rek man daal maa ngi ci déglu
maa ngi ci sëriñ bi lu ma digal ca laay ne fa ma jëm ak fa ma dul dem man xaw ma ko bàyyee man daal bàyyee naa sam bopp sëriñ Cheikh lu ma digal daal ma ne ca maa ngi koy sant nag cant goo xam ne maa ngi koy sereel àddina ndax bu nu bàyyi woon mën na noo réer waaye sëriñ bi dimbali nañu yërmandeem rek la ànd ak ñun ndigal lim ñu teg sant nañ ko ci ndax sunu yokkute la ak sunu njariñ waaw jërëjëf liggéey bii waaw incha allah loolu nag moom màggal gi moom sori na liggéey bi ci ayu bis gi rek war naa mën a yegg waaw camion yi tàmbali nañoo ñëw suuf saa ngi fi ñu ngi décapé bi presque pare na suuf si ak xeer yi tey dina yegg kon suba la ñuy tàmbali di ko sëkk jàpp naa ni fii ak ñaari fan gën ngaa bari moom noppi waaw. mbokk yi bu leen fàttee abonné ci seen bii di UTV international te bés cloche de notification bi pour mën a jot suñu yeneeni vidéo jërë ngeen jëf.